xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bayna Gueye dekku activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di ki nga xam ne tamit moom moo daal di déposé akub lettre biir préfecture ñu daal di enclenché procédure de destitution daal di koy jëmale ci mandat wu Barthélémy Dias bi yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci relation bi nga xam ne moom moo daal di jaar ci diggante Barthélémy Dias ak Karim Xurum Xaq ba kookee tàmbale di défendre Barthélémy Dias ci réew mi di Sénégal si li ni mel kii di Bayna Gueye ne moom ak Karim Xurum Xaq ñoom ñoo bokkoon nekk ci mouvement biñ dippee nitu dëgg valeur waaye ne kookee di Karim Xurum Xaq lu muy toog di ko ndamoo ci plateau yi ne ëppalewu ko ci dara ndax ne bu fekkee ne kookee di Karim Xurum Xaq day ndamoo ne dafa duggoon kaso ne moom it Bayna Gueye dugg na kaso ne Karim Xurum Xaq bu toogee di ndamoo ko ne dañ ko daal di torturer ne moom it Bayna Gueye torturer nañ ko woon ne tamit kookee di Karim Xurum Xaq di ndamoo ko ne xeexal Sénégal daal di nay sabab mu daal di ñàkk ay liggéeyam ne moom it bu ko neexee mu daal di toog daal di ndamoo ko ne xeexal Sénégal daal di nay sabab mu daal di ñàkk ay liggéey yu bëree bëri donc ne lu leer ba am moom mooy que ne lépp lu Karim Xurum Xaq daal di daj te liggéeyal Sénégal daal di ko koy yóbbee ne moom it tamit daal dina koy daj te ne lu leer ba am moom mooy que ne ñeme naa jàpp ba daal di set tiim kaamil daal di waat que ne musta jot dërëm bu bàyyeekoo ci Ousmane Sonko te ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Karim Xurum Xaq ñeme wut a jàpp ba sell tiim kaamil daal di waat que ne jotut xaalis bu bàyyeekoo ci Barthélémy Dias te ne ñëpp ci sénégalais yi luñ xamut moom mooy que ne Karim Xurum Xaq ginnaaw ba mu déposé woon candidature am ci élection législative anticipée yi ci réew mi di Sénégal te amul woon xaalis bu muy fayee caution ne kookee ginnaaw bañ ko disqualifié ci saa si la tàmbale woon di jàppale Barthélémy Dias te ne li ni mel ñu ko xibaar du ñenn ñu dut ay nitu dëgg valeur di mouvement bi nga xam ne moom la bokkoon moom ak Karim Xurum Xaq ne ñooñee Karim Xurum Xaq jéem na leen a convaincre ngir ñu dem daal di jàppale Barthélémy Dias waaye ne ñooñee dañoo bañ ba tëdd ci suuf ne ko duñ ko topp tey waaye itamit duñ ko topp suba nee nag am ngor baax na lool waaye akub gor bu ci buggee daal di dëkk faa mu am akub source de revenu maanaam mu daal di am fu mu jàppandi di ci lijjanti xaalis bi nga xam ne dina ko may mu toppatoo njabootam te du soxla kenn daal di koy dimbale. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.